Sénégal ziar naa leen màggal naa leen di leen jox seen wàccuwaay information bu capital laa leen indi di leen ñaan ngeen partage vidéo bi te képp ku ko partage lépp loo bëgg yaa ko xam ci barke weeru koor bi yàlla na ko yàlla suñu borom defal yàlla suñu borom du nit waaye Ousmane Sonko wàlliw kaamil la gannaaw Farba Ngom ak Mahmoud Saleh def nañ lépp lu ñu mën ak groupe bi ñu àndaloon ngir Macky Sall démissionné démb ci vendredi bi mais Ibou Ndafa dafa lànk xam ngeen lu tax d'après ay BRQ bulletin de renseignement quotidien yu nga xam ne ay renseignements généraux ñoo ko teg ci taabalu Macky Sall xamal ko ne ko Amadou Pita Ba dafa bëgg a sàcc élection yi dès le premier tour ca naka noonu Macky Sall convoqué réunion d'urgence ak ay généraux xamal leen que ni je ne laisserai personne confisquer la volonté du peuple te pourtant moom Macky yàgg naa sàcc baatu askan bi waaye tey Macky Sall mi doon xeex askan bi tey moo taxaw ngir lan ngir jéem a fexe nu mu rawalee boppam ndax ñoom dañ ko doon tayle moom mu wëlbati ko tayle leen yàlla du nit ba tax na ndaw yi Sénégal lan mooy seen rôle ci lii nii bu ngeen xëddee ba pare dem leen taxaw ci bureau de vote yi ngeen voté sécuriser seen vote ndax loolu rek mooy tax balaa 20h 21h45 Macky Sall dina yëkkati téléphone am woo Diomaye Faye félicité ko ndax loolu moo fi des victoire bi leer na waaye bu leen fàtte képp kuy dem ci bureau de vote yi bul yóbbu lenn luy mandargal Pastef moo xam montre la moo xam casquette la moo xam bracelet la moo xam t-shirt la ñun pare nañ te am nañ information ne Amadou Ba fay na ay nervi ngir ñu saboter yenn bureau de vote yi waaye nañ leen leer ba leer ne lépp lu mu leen jaral ngir ñoom ñu yàq élection yi ñun dinañu ko jaral ngir élection yi baax ndax incha allahu rabbi fii la askan bi di doxee jot li mu moom ba ilaa yow mi diini abadan ndawi Sénégal fàttaliku leen ñi tëdd ci armeel yi ndax projet bi fàttaliku leen ñi tëdd ci kaso yi ndax projet bi fàttaliku leen ñi ñàkk seen cër ndax projet bi waaye fàttaliku leen tamit ñi ñàkk seen liggéey ndax projet bi bu kenn nelaw bu kenn nelaw yàlla suñu borom rek moo fi nekk Macky Sall tey ku ko waxoon ne di nga taxaw pour sécuriser projet bi wallahi du ko gëm moo tax yàlla du nit ma leen koy ñaanaat encore une fois dem leen ngeen voté ji massivement 21h45 ñu jubilé jërë ngeen jëf